yow mi sàgganee waxtu julli ngir liggéeyal sa sëriñ jàppal ni yaa kiy jaamu xërëm yéena yam. du samay waxi maam Mawda la radiyallahu anhu. maam Mawda nee na ci xamziyaan bi wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin bi xayri mira. nee na képp koo xam ne danga bàyyi waxtu yi ngir liggéeyal sa sëriñ sàgganee julli ngir ni danga nekk ci xidma di liggéeyal sa sëriñ nee na yaa kiy jaamu xërëm yéena yam. loolu amut werante. kon nag mbokk rawatina yow mi di wuyoo taalibe cheikh jàppal ni bépp waxtu julli boo faat ak lépp lu tax nga faat ko dara jaru ko lu dul ngant lu mat ngant lu sariya reconnaître. waaye nag fonk sab sëriñ ba tax nga nekk ci xidmaam ba tax nga sàgganee waxtu julli loolu tegoo ko fenn. beneen ba ca topp it mooy li nu mel Cheikhuna al Xadim jàngale na ci njàngale mu am solo ca njaareem. mag ñi nettali nañ ne am na bés am ñu ko doon liggéeyal am ñu ko doon sàkketal ñu noddu waxtu julli ñooñu bàyyiwuñu liggéey bi wéy continuer di liggéey bi nanguwuñu dem julli ji ba sëñ bi jullijee ba noppi def leen laaj ba ñuy noddu fan ngeen tolloon ñu ne ko fii lañ tolloon Mbàkke. mu ne leen lu ko dalee foofu ba niñ jullee ba noppi li ngeen jot a liggéey lépp firi leen ko te ngeen julli ba noppi daal di koy wéyal. kon nag képp kuy wuyoo mag ñi ba noppi di tuutal julli wala di ko doyadal wala joxoo ko ak wi nga xam ne moom nga ko war a jox jàppal ni yaa jàppee mag ñi ñuy sa sëriñ waaye mag ñi duñ sa sëriñ. jàppal ni yaa leen jàppee sa taalibe waaye ñoom taalibe wuñ la. kon nag ñi bàyyi ci xel wasalaamu aleykum wa rahmatullah.